woon muy jëm ci juróom-ñaari milliards yoo xamante ne ji daal dafa sampub laaj jëm ci ndax Macky Sall da koo jox Marine Le Pen. yooyu l'observateur xëy na ko lamb ji woon démb diggante rëg-rëg ak saa kees ak fa mu mujjeeg coow li ci topp l'observateur xëy na ko xëy na di ñu gën a xamale ak Sidi Ahmed Mbaye di koo xamante ne ji liñ koy tudd ci mbirum Adji Sarr ak Ousmane Sonko bëri na mooy kan dëgg-dëgg yii la l'observateur xëyee ci xëtamu njëkk beneen bi yéene kaay mu di wàllu transport public la xëyee nee na ginnaaw TER ak BRT état bi lancé na leneen lu ñu tuddee RTC. Sud Quotidien ñëw ak ñun ci gaz ak pétrole ci Sénégal lu aju ci liñ koy séentoo ak yu bari yéen cay xaar l'info li mu xëyee moo di kàddu yu bàyyeeko ci Seydina Oumar Sy wax na jëm ci Ousmane Sonko wax jëm ci mandat présidentiel wax jëm ci wàllu parrainage Vox Populi ñëw ak ñun ci fitna yi fi woon ci weeru mars 2021 ña ca loru seeni mbokk nee nañu danañu porter plainte ca CEDEAO Source A xëyee waxtaan wu mu séq ak kii di maître ki nga xamante ne ji moom Source A xëy na kon séq waxtaan ak maître Moussa Diop ci ponk yu bari ñu ngi koy waxtaanee. Enquête ñëw ak ñun ci tournée économique yu président Macky Sall di def ak la mu mën a jur mu di gain ba Les Échos dikk na ak ñun ci daaka bu Médina Gounass xalifa bu Médina Gounass ak kàddu yi mu yëkkati jagleel ko njiit réew mi Macky Sall. bés bi le jour xëyee ay koppar yu Hadjibou Soumaré di wax ne dees ko jébbal kilifa gu fekk baax ca France Hadjibou Soumaré yéenekaay bi nañu chargé na Macky Sall Walf Quotidien li mu xëyee moo di cadeau Macky Sall jëm ci Marine Le Pen nee na juróom-ñetti milliards yoo xamante ne ji daal fi mu ne jur na coow le mandat di ko ñun ci kaddu yu El Hadji Malick Gakou candidat la ci présidentielle yi 2024 yi nee na moom mooy doon 5e président bu Sénégal Tribune xëy ñu xamal ne république bi fi nekk république la bopp liñ leen di dégg ci scandale milliards bari na Soleil national xëyee kaddu yi bàyyi ko ci xalifa bu Médina Gounass jëm ci njiiti réew mi ba ñu ubbi daakab Médina Gounass li mu ko ñaanal mooy sunu borom taxawu ko ba li mu sumb mu yeggale ko Libération ñëw ak ñun ci xew-xewu jamono bu am fële ca diwaanu Ndar nee nañu daal ab jàppante doxoon ci diggante benn jaaykat ak benn maçon moo mujj ci musiba ndax kii di F Diop tollu ci 19 ans moo mujj jàmpaaka kii di Esek ba mu faatu Le Quotidien ñëw ak ñun ci taxawaay bu ñuy nattee réew yi nga xamante ne ñoo ngay dox jëm ca kanam di prospérité suñu réew di Sénégal 102 places fa la nekk ci 167 ñu ñëw ci beneen bi yéene kay di Direct News moom li mu xëyee moo di Mankeur Ndiaye ginnaaw génn gi mu fi génnoon daloon ci kaw régime bi ginnaaw bi kenn déggaatu ko noppeem googee dafa kon ëlëm ñu bari record di ko ak ñun ci CAN U20 demi-finale Sénégal Tunisie tey la bu 4 heures jotee nee na gaynde ko ñu ngi lijjanti beneen 4e finale de rang stade yéene kay moom la xew démb fële ci Angleterre la xëyee mu di Liverpool mi defal bagage Manchester United dóor ko 7-0 championnat Angleterre la ñu jeexalee ak wàllu lamb sunu lamb rëg-rëg nee na rëg-rëg daan na sa kees waaye nag ci ndam lu jaxasoo benn combat ñaari jël noonu la ko yéene kay bi bindee moom sunu lamb Alaaji Babacar Fall. jërëjëf.